asalaamaaleykum mbokki Tivaouane asalaamaaleykum mbokki réew mi yëpp tey ñoo ngi fii ci Tivaouane bu Seydil Hadji Malick Sy bi tabarakallahu ngeen gis ñuy waajal li nga xamante ni mooy màggalu Touba di ginnaaw suba ñu taxaw fii nag ci Carrefour bi fas yéene waxtaan ak taalibe Serigne Bamba yi nga xamante ni dañ fiy jaar fii ci Tivaouane bu Seydil Hadji Malick di dem Touba ñu fas yéene leen a laaj lan la ñuy yëg ci bu ñu jaaree fii dem Touba di ziyaare Serigne Bamba bu ñu jaaree fii ci Tivaouane bu Seydil Hadji Malick lan la ñuy yëg ngeen topp ñu dem waxtaan ak taalibe Serigne Bamba yi Xaadimu Rasuul yi yaay ba maa ngi lay ziar. delloo naa la ziar yaay ba da ngay màggali. waaw maa ngi màggali. yaa ngi ci dëkku Alaaji Malick bi jëm ci dëkkub Serigne Bamba ba lan nga yëg bi nga duggee fi en tant que talibé Serigne Bamba bu jëm ci dëkku Serigne Touba. xanaa bégte rek kontaan rek. xam ne lépp benn la. waaw lépp benn la ñëpp benn la ñoo bokk ndey ak baay. kontaan rek dem si. noo xamee paas yi mbaa paas yi métti. ah xaw naa cher tuuti de. ah cher na 6000 7000. bis yi xanaa gisoo leen. moom laay xaar. ah bis yi ngay xaar. moom laay xaar de. dana la yàlla teg yoon moo xéewal bi jërëjëf. El Hadj Mbengue Diop. maa ngi lay ziar. delloo ziar Diop. li ma jaaxal mooy yow talibé Alaaji Malick nga. waaw talibé Alaaji Malick la loolu. jëm Touba. waaw loolu kenn wërante nga yëg yow en tant que talibé Alaaji Malick jëm Touba. xanaa ñu tudde ma soxna Roqay Ndiaye yaay Serigne Babacar Sy ku ne xam sam papa ca xadara Seydi Hadji Malick waaye nag sama borom kër bu baax bi doga ba ca betuwaar mu dul ma ca seeseen di murit maam am sëñ Fall lu am sëñ Babacar lee ma yóbbu Touba. di ziar rek ci barke sëñ Touba barke Alaaji Malick. waay sama borom kër bu baax bi daal doga ma ca betuwaar Mamadou Lamine Mbaye moo ma yóbbu Touba. xam nga lii mooy réew mi de. waaw lii réew mi de boo nee Bamba di Maodo di boo nee Maodo di Bamba. barke alxuraan féewule xamoo looy de. famille boo dem am na murid am na tijaan. waaw am naa am Seydi Hadji Malick ci sama kër am naa am sëñ Babacar am naa am sëñ Fallou. ci sa biir kër. ci sama biir kër lépp ci barke Mouhamad Lamine Mbaye may sëyal. man li ma jaaxal looy wax dugal ci Mouhamad Lamine. waaw dama koo bëgg nopp ko ñu yàgg lool di 13 ans la ma jël du ay fo. barke yonent bi jërëjëf. maa ngi fi. yaa ngi taalibe Serigne Bamba bu jëm Touba. waaw. nga taxaw ci dëkku Alaaji Malick bi lan nga yëg ci bi nga ñëwee gis Tijaan yeeg murid yeeg ñëpp mab wuti Touba. ñëpp a ngi ci yoon wi. ndax sëñ Touba rek. ak bëgg sëñ Saliou. di ziar bu baax. di fa ñee dem rek. ci sangu ba teete bi ziare ko. Serigne Bamba nañ dem wàcc sëñ Bamba waaw. yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam tegoon ci yoonu jàmm ak salaam. jërëjëf. waaw ñu ngi ci kawam bu baax di ko. gars yi na nga paas. ah paas yi de moom wax dëgg fa yàlla xanaa wàññi ko rek ndax ñun fii daan nañ fekk heure bi ñu yebe ay 10 000 11 000 9 000 mais président bi yàq na ko. mais noonu la ko yàqee. ba dëgg ci daal yaa ngi fa yebe 3000 bu Thiès boo demee ñu ngi fa yebe 3000 ba demee Dakar yaa ngi yebe 4000 Touba te ñun ay jeunes lan yaakaarul oto lan am jàng suñu métier yor suñu. kon yéen d'accord leen ci li gouvernement bi def. d'accorduñ ci xam nga kan la ñu doon d'accord mu jox ñun suñu jeunesse bi liggéey bu baax ñu amuñu liggéey amuñu diplôme suñu permis lañ yor diplôme comme yeneen diplôme yi yaakaar oto yor suñu njaboot suñuy waajur ba ci tabax suñuy kër mais yàqu na te ñun ñoo ko fal ñun xale yi ñun chauffeur si ñoo ko fal di ko jàppale lim nu waxoon ak ñun yaakaar nañ def mais defu ci dara ñu ngi nii toog oto yaa ngi nii kenn demul kenn dikkul. da ngaa wax ne gouvernement bi dañoo tas seen yaakaar. barke sëñ Fallou tas nan lan ndax paas yi nu wàññi. waaw mais ñun transport lan xam moom nan yaakaar. askan wi ñoom la ñu àndal ndax paas yi nu wàññi. non askan wi dëgg la paas yi màggal at loo xam ne at baat la loolu pour man neex naa muñ ndax ñun bu dara xewul bu fekkee Touba da ngay taxaw Cambérène yëpp 6000 Touba Mbacké boo demee Touba di nga fa yebaat 6000 francs ñëw Dakar bu dee fii di nga yebee 4000 dem Touba di nga yebaat 4000 ñëw mu ñaata 8000 kon mun taxa fi yëpp 8000 aller tour ñun pour man clients yi amul pertement ndax ñun dañ daal xototo ñëw fii di jël si clients yi bu ndawarul ñëw clients yi duñ dem. léegi fi mu nekk nii ñaata ngeen yebe. instant yi ñu ngi yeb ay 4000 5000. mais baax na sa wàllu yóot 5000 ci oto boo xam ne. Serigne Bamba jar na. waaye man ni Serigne Bamba jar man mii su ma moon aw nag ba gëleem wala leneen dama ko yóbbu Touba ndax ñun Serigne Bamba lañ yaakaar seew kay wàññil paas mais tey jii borom oto bi bu maagal jeexee boo ko wersul mënu ko jox sa morom amoo foo jëm da ngay taxawaar wala da ngay sàcc wala looy def ñun oto lañ yaakaar nañu bokk suñu oto yi amuñu dul oto rek lañ yaakaar barke maam Seera Fall. maa ngi lay sant baax di la gërëm maa ngi lay sant. El Hadj ça va. Kabay loo wax ci màggalu ren. màggal xanaa sant sëñ Fallou rek amul leneen kese. mais non loo gis ci paas yi par rapport ak li sa waay man li ma jàpp mooy ku nekk li sa wërsëg loolu ngay lekk loolu rek laa gis amul leneen kee li mu def day dimbali ay nit nga àdduna ñëpp yemuñu kenn ku nekk la yàlla teg dañu ñaan yàlla di ko sant loolu doo nga fi nekk amul leneen mais daal en tout cas kenn ku ne li sa wërsëg di nga ko lekk. mais da ngeen yëpp daal yóbbu client yi. waaw ñu ngi yëpp di yóbbu ci jàmm ak salaam di daw ndànk nag man daal li ma leen digal samay xarit samay ñëpp samay àndandoo yàlla defal leen jàmm na ne daw ndànk man daal loolu dong laa leen sant di def ni nit ñi daw ndànk respecté nit ñi doomu aadama quoi ndax client yi ci ñoom ci nga war a mën a amee dara da nga leen di neexal ba yeb leen boo dee wàcce leen ci jàmm
ànd ak waaw na rafet daal. ñu ngi lay ziar ni jaay. mais comment noo gisee chauffeur si ak màggal. xanaa ñu dimbali leen rek taxawu leen alkaati yi bàyyi leen ñu dem. nan ngeen bëgg ñu dimbali leen. ñu leen dimbale moo ñu defaral lu tëli bi jógee ngaay dem ba Touba ñu defaral lu ko bam ne deer loolu lañ ci bëgg ak alkaati yi dimbali nag di wàññi affaire bi samp mi noonu koy wàññi. mais noo gisee paas yi. alhamdulilah wàññi nañ ko ren bariwul de. waaw. mais noo gisee gouvernement bi li ñuy def. waaye sant yàlla ci jomaa yi sant yàlla rek nag jomaa yi lu mu def baax na man boog loolu laa wax lu mu def baax na. mais gis naa benn chauffeur léegi bu wax ni noonu li mu def neexu ko. non man li jomaa yi def man neex na ma man. lu mu def rek baax na barke sëñ Bamba lu mu def baax na lu mu def rek neex na ma. barke Modou Mbacke barke yàlla maa ngi lay jaar Cheikh. waaw Alaaji Mbeng maa la koy delloo. mais Cheikh nga ñëw fii tey ci Carrefour dëkku Alaaji Malick nga gis taalibe Serigne Bamba yi niñ fi jaare di dem Touba lan nga ci wax. waaw berni yi moom dama see kontaan lool ndax Pa Amar sëñ Abdou Si Alaami ba muy dund da ko woo moo ñëw daa ko su màgg jubtee na ngay berni gan maam borom Touba yi nga xam ne bis bi moom sëñ xalifa général bi sëñ Babacar Si Mansour yàlla na fi yàgg te wér kontaan na ci bis bi sëñ Mountakha Mbacké mi ngi koy defal kontaan na si ndax su maam si Ahmadou Bamba bay woote màggalam gi newul murid ñëwal newul xaadir ñëwal tijaan ñëwal laay ñëwal dafa ñëw na sant la suñu borom nga xam ne ñoom ñëpp benn lañu su gàmm gi tey niñ ko daan defee lañ koy defee murid yi dañuy des seen i benn di ko defal waa Tiwaawan xam nga laaj ma bi mu woote dafa ne ñëw leen ngeen màggal kii muy kan muy Seydina Muhammad nga xam ne bis bi tey ku si alaaj mel ku si kontaanut jël ngay jaamu yàlla ndax Bambaay moo doy Bamba ku leen féewul da nga xamul ku ñaan yàlla gan ñi dem ci màggal gi yàlla dem ci jàmm ñëw ci jàmm fekk jàmm ñun ñi rek gàmm gi fas yéene ñëw yàlla toog ba ñu ko fayte suñu biir xam ne lii yëpp benn la wasalaam. Serigne Bassirou maa ngi lay ziar. ñoo ngi lay delloo ziar bu baax. dama ñëw tey fii ci Carrefour bi fekk fi taalibe Alaaji Malick ak taalibe Serigne Bamba yi ñu jaar ci dëkk Seydi Hadji Malick bi jëm ci dëkku Serigne Touba mbokkam ma bi may jeexale nga egsi en tant que jëwriñu Serigne Bamba fii ci dëkk bi tabarkàlla bi nga ñëwee fekk loolu lan nga ciy wax. waaw xanaa nuyu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bala ñoo tàmbali ñu ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak mbokkam mi di Serigne Babacar Si Mansour ak mboolem turux yi den sant na di leen gërëm ci taxawaay bi waaw loolu nga wax léegi rek muy jëm Touba uy Sëñ Touba ci bisam bii nga xam ne bisub lislaam la bisu ñëpp a ko bokk wax ashhadu an laa ilaaha illallah nga jaar Tiwaawan loolu foog naa ni dana wone lu bare bari ci seen diggante muy Sëñ Touba ak maam El Hadji Malick ci bokk ak ci diine ak it séq loo xam ni ñoom ñoo ko séq te sëñ Mountakha di ko dox sëñ Babacar di ko dox ba adduna bépp mu wér leen te ñi leen jiitu woon it nekkal fi Sëñ Touba ak ñi fi nekkal maam El Hadji Malick di ko dox kon buñ fi fekkee Tiwaawan gépp génn ci yoon wi di def ay bernde ngir Sëñ Touba jàngat la boo xam ni war naa xamal kenn ku nekk ni ñoom benn lañ defoon seen bopp. billaahi ci ak bokk ak ci diine ak déggoo te loolu du fi dañ mukk insha allahu rabbi kon rafetlu nañ ko. te neex na Sëñ Mountakha lool te neex na sëñ Babacar. jërëjëf seen waaw kay jërëjëf Mbengue waaw kay Mbengue. xam nga man dama la bëgg. waaw man xam naa ko bu baax. wallaay bu ma la xoolee sama xel Serigne Bamba rek lay dem. xam naa ko bu baax. billaahi dem nga ba Màkka di tawaaf. barke alxuraan di ma oo loolu cofeel mënu koo weesu ku dem ci yonent bi sa xel nekk ci nit loolu nga wax dëgg la ci yow te booba du tey yàgg na. da ngaa baax. waaw yàlla na la yàlla defal jàmm. da ngaa yaru. kenn gënu la yow it. bëgg Alaaji Malick. kenn gënu la. ay taalibe Serigne Bamba bu ñëpp xam. jërëjëf Mbengue kenn. yàlla nga fi yàgg tawil. amiin yaa rabbi. jërëjëf seen soxna Faat ñu leen di nuyu bu baax a baax. wallaay seen moom lañ fi teewal ak mboolem. wallaay xam ñoo fi nekkal Sëñ Tuubaa ak taalibe yi. Mbengue jërëjëf. jërëjëf seen tijaan yi interrogé nañ murid yi tabarakallahu ñu ngi ñaan yàlla na yàlla def jàmm ci barki yonent bi ñu dem jàmm ñëw ci jàmm ci barki yonent bi xaar gàmmu gi ñu àndandoo ko noonu ñu ko àndandoo woon bi ñu dem Touba àndandoo ko ñëwaat ñëw fii ci Tivaouane ziyaare gàmmu gi ziyaare moom Alaaji Malick tabarakallahu ñu ñaan yàlla na def mu nekk suñu mujj màggal yàlla bu mu nekk suñu mujj gàmm ci barki yonent bi bu nu fa jugee dem Yoof bu nu fa jugee dem Laayeen bu nu fa jugee dem Njaasaan bu nu fa jugee dem Ceneba bu nu fa jugee dem fële ca Kaolack tabarakallahu te xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Alxaaji Mbeg Jóob am doo ci bi jërë ngeen jëf